ko saa jëm jox ko saay doom jox ko saa ndey ak saa baay saa lépp jox naa ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. suñu gànn masere mbokk yaakaar naa tey ku toog yëpp na yonent bi alayhi salatu wasalaam gën naa xam diggante Cheikhul Khadim ak yonent bi alayhi salatu wasalaam léegi nag foofu dañuy demaat ba ci digg ba alaaj Pape laajaat la diggante moom ak Rasulullah yi mais ci biir waxtaan bi sànq da nga wax soxna Jaaratullaahi la mu ko dénkoon digganteem ak ay doomu baayam Mame Mor Anta Sali bi mu nekkee ci tëdd nekk ci lalu sukuraat wala wuy ji boromam nee na ko ñii nga bokkal Mbàkke ak ñii nga xam ni maa leen yar bu nu sonn tey bu nu sonn ëllëg mais digganteem ak ay doomu baayam ak ñi mu bokkal ndey ak baay ak ñi nga defar seexam yi nga xam ne seex yëpp bind naa leen nag seex bu ne naa la tudd kenn par kenn nga wax ma ci mais premier digganteem ak magam Mame Mor Diarra. waaw loolu sëñ Oustaz Pape day wane sëñ Tuubaa morom déedéet day wane sëñ Tuubaa kenn la day wane ku mel ni moom amul monsieur su ko dégg te di su ko dégg ba addunay tukki du am lam yadri insun mislahu fi ma xawaawul kullu xaarali cheni il maktub sëñ Pape xam nga lu gën a yéeme bu ne sëñ Tuubaa amul morom dañ koy teg ci lu leer defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur defar nga say bokk waaw defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur alam tara defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp say jàmbur fat ki ne ngay ree rek alam tara anna allaha ahtaahu rutbatan aqaaribuhu taxlu biha wal abaa'idu ay waay xanaa gisoo ko daa defari bokkam koo ma sa xam magam jébbalu ci moom sëñ Pape ku magam jébbalu ci moom ku ma sa woote rek sa mag jébbalu ci say rak say jarbaat say jegeñaale sëñ Tuubaa woote di sëriñu baayam di sëriñu magam moom ak sëñ Mame Mor Diarra Mame Mor Diarra ak moom a bokk soxna Diarra bokk sëñ Mor Anta Sali Mame Mor Diarra mag Cheikhul Khadim jàngal na Cheikhul Khadim mooy mag moom la ñuy wax magu mag téeméeri rakk la daan naafila yabiitu yusalli suma yusbihu saa'ima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin guddi gu jot day fanaan ni naafila borom saam di wóor bëccëg yi ba noppi ak tabam raw asamaan su sotti ko sëñ Tuubaa woote mu jël boppam jox daana wax ne yaafu suma waaye innal fadla bi yadillahi ci Ahmadu laa ko gëmi ko loolu borom saam yaafu suma téeméeri rakk la daan naafila Mame Mor Diarra bi mu génnee àdduna sëñ Tuubaa dane moom sëñ Mbàkke Kajoor ameelun yàlla ak ameelun boobu ak jaam ak lu tax mu raamal sëñ Tuubaa foo mas a gis nag mag ju la mag jàngal la ba noppi ngay sëriñam salaam sëñ Tuubaa rek yi sëñ Tuubaa doon jarul baatin sayir su leer nañ mooy doon sa sëriñu baay di sa sëriñu nijaay sëñ Bousso bi jox ko boppam di sa sëriñu rakk Cerno yu rafet ba ca Cheikh Massamba kenn ku ne ko yaay sama sëriñ di sa sëriñu doom kenn du la magoo kenn du la rakkoo kenn du la baayoo kenn du la nijaayoo kenn du la opposé loolu diggoon ñu def bokk ak yow sant yow te dara raamal ku dul sëñ Tuubaa amul mais sëñ Mame Mor Diarra mais sëñ Mame Mor Diarra dafa jébbalu ci moom am lu mu wax ci jébbalu jox boppam Cheikhul Khadim jébbalu jox boppam sëriñ mais ndax am na lu mu ko wax loo xam ne mën nga ñu wax ni lii sëñ wax na lu bari borom saam day ko doy waar sëñ mu dem dafa wax ne sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon waaye borom saam mat na borom jamono borom saam mooy maam sëñ Mame Mor Diarra mat na borom jamono dafa wax mas bis ci njëriñ ci Mbakke fere yëpp nekk mu woo leen booba la sëñ bi nekk Tuubaa ci wërëm boobu mu woo leen ba ñëw mu ne leen seen waa ji laa leen bëgg a wax ci moom dara muy sëñ bi kay daan na wóote wut ba nit ñi ñëw mu door a wuti lu mu noonu jox campagne ba falu door a joxe daa am lu muy joxe ba noppi ne ñëw leen jël magama seere loolu sëñ Mame Mor Diarra moo seere loolu keroog bi mu jébbaloo ci sëñ bi dane ko mboolem pays suñu borom yi fu ma dem fekk naa fa sa jëf pays yàlla yi fu ma dem fekk naa fa sa jëf waaye sa bisu tey bi yëmut ak benn bis mooy bis bi mu jébbaloo ci Cheikhul Khadim te borom saam moo am jagle gu toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci sëñ Tuubaa gis borom saam dégguma de yonent bi alayhi salaatu salaam sàkkul boppam gis borom saam ndax moom lañ ko tuddee mu am ci sëriñ Tuubaa tawfiix ju bari yoo xam ne kenn jotu ko ci ay melo gën a tabe ñëpp jël boppam di yóbbu addiye njëreem ci yéen jolof di ko joxe njëreem di ko defal lépp ni Cheikh Ibra Fall di def Cheikh Mandoumbe di ko def ñeneen di ko def la borom saam di def te bokk ak moom soxna jaar ba moo ko jëkk a bàyyalu tool moo ko sëñ Cheikh Bousso borom saam moo ko bi mu koy bàyyalu tool sëñ baa ngi ci daara ji booba sëñ bi bu ñuy jàng bu ne añ jot na doo ngay jëm ci xéewal yi sëñ bi moom day defaraat alxuraan ji di ko fëgg aliyu di ko jubbanti balaa noppi xéewal ga noppi biñ koy bàyyalu tool soxna jaaraa ngi fi mais digganteem ak maam Cerno Birahim moo ko yar parce que ay mbokkam ngay ñëw ba ñu bokkal bàyyi bokk ak ñoom day moo yar Cerno ndax ñoom it ñoom ñëpp ñi sëriñ bi bokkal ndax ñoom ñëpp nangul nañu ko wala dafa am ñu ko nangul am ñu ko nangulul sëñ Tuubaa amul ko weddi ci mbokkam mais lu mu bokk ak maam Cerno ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali
ñoo bokkaat ndey ab sa Mbàkke boo ca delluwaatee dellu soxna Jaara ak sa waalo day bokk ak moom bàyyi. maam Cerno Birahim mooy. ma borom daaru Mufti. ba bokk ak sëñ bi day bokk ak sëñ bi bàyyi. borom daaru sëñ bi sàkku mu jàppale ko ci liggéey mu feeñu. ni sëñ Touba waxee ne yeneen bi moo sàkku ci man loolu sëñ Touba ko yar sëñ Touba ko jàngal mos a tàggoog moom mos a juuyoog moom sëñ Touba waxal boppam ne Ibrahima alladi lam yuxaalif nii laa fi sigari wala fi kibari mos a juuyoog man ci waxtu ndaw mos a juuyoog man ci waxtu mag Ibrahima mooy ki nga xam ne mos la tàggoog man ci waxtu mag mos a tàggoog man ci waxtu ndaw. juróom-ñett fukki at la dund moom borom daaru yu manqué ñeenti weer. ñett fukki at yu manqué ñeenti weer la dund. ñaari yoon la mos a tiim bi mu amee ndox fay na ko. lu mas a dal ci kawam lu mu rëy alhamdulilah lay wax dakk sàq bu ne sàq ma lakk na mu ne alhamdulilah gan feeñ na mu ne alhamdulilah mooy ki sëñ Tuubaa doy la woon à 1895 jabal ko mu dem Ndar toll ci 30 ans moom borom Darou Mouhty taxaw ci kanam gouverneur général tontu la mu tontu woon moom la fi bàyyee woon ak njaboot gi 1895 mu toll ci fanweer mu bàyyi ko njaboot gi ak cheikh yi mu tenir lépp jàkkaarloo kanam noonu yi lii ma lay nett nii keroog ci guy Ngura bi njabootu Sëriñ Tuubaa gi tawatee borom Darou Mouhty dafa julli ñaar rakka jooy ba rongoñ sotti ko mu ne yàlla maa ngi ñaan bu sëñ bi naree ñëw ma koy laaxan naa ñàkk sama bakkan man Cerno ndax doomi sëñ Tuubaa yi jóg baa ma ñàkk bakkanu sama ndey soxna Faty Issa baa ma ñàkk bakkanu mu daaw bale moom lu mu moom waaye bu sëñ bi ñëw mukk ma koy laaxan njaboot gi mooy ki nga xam ne borom waykat bi da koy xool ba yàgg mu ne borom Daarul Muxti bushraka yaa Cerno Ibrahima bushraka fuqutal akabira xiddaman nahu mawlaak néegoo ba fii door a raw yaa ngi jiitoo gaañe ca kaw mos a juyoog Sëriñ Tuubaa ci mel ni mbir sëñ Tuubaa lu mu ko mos a digal def na ko ba sëñ Tuubaa egg ci ne ko mata taqa aynayka ala haadihu fata yàqan bi ana kaadiba radin anka rida laa soxta badahu na nga xam ne saa yu sa bët tegee ci mbind mi na nga xam ne man Cerno gërëm naa la ngërëm loo xam ne ngàññi di ca topp te yéemuma ca maa ngi lay sàkkul ci yàlla lu la sa kem yëpp di ñëw adduna ak Allah. allahu akbar moom Cheikh Anta borom gaawaan. Cheikh Sidi Muxtaar moo jëkk topp sëñ bi ci bokkam moom maam Cheikh Anta gaawaan di mbokkum sëñ bi ci lépp soxna Anta Ndiaye ngay jël maam Mor Anta Sali muy léppam di mbokkam mu jaay lépp danaan jàpp ci genn fos di topp ci sëñ bi boo ko nit wooyee na ko waaye yow kii ngay topp ak nanga mu ne jaral na ma damaa jaral danoo bokk sëriñ Mor Anta Sali moo tax mu am tawfiix yu bari dëkk bi sëñ Tuubaa dëkk sant ci àdduna ko maam Cheikh la ko may mooy dëkk Cheikh ci yoonu murid moom Cheikh Anta bi muy Cheikh fukki at ak juróom-ñett la koo ma sa dégg moom dëkk mayee ko xëccoo wutul àdduna sëñ Tuubaa nañ ko comprendre sëñ Pape dëkk bi mu jëkkaam da koo maye wutul mbooloo wutul dëkk sëñ Tuubaa xëccoo wut bu doon xëccoo Ndakaaru gii lay moom Yoff gii la sëñ bi dàkk moom baa mu dem moom Ndar baa mu moom Potoog Nooto di bay tooli dër dëkk ba di set daa dem dàkk Touba benn dëkk bi ma ko moom i Daaru Salaam da koo may Cheikh Anta desas la ko sant may ko wësas mam nga koy may datoo boole mbooloo ma juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci donga mu ne ko jël mooy dëkk Cheikh ci yoonu mooy wallaay kooku bu doon wut mbooloo ak alal ak adduna du def loolu maye dëkk maye mbooloo Daaru Salaam gi mu jëkk a sanc ñoom ñaar ñoo bokk Maam Mor Anta Sali ñoo bokk Sëñ Mor Anta Sali mu di ko raamal di ko sukkal mooy dëkk a fekk Sëñ Tuubaa Gabon gi moo ko fekk ginnaaw bu fa sëñ Modou Lo Dagana demee fu sant Mbàkke ko fekk Sëñ Tuubaa ci géej gi mooy Cheikh Anta Gaawaan borom dara mën ngërëm xasida yi njëkk a muur ci yoonu murit Sëñ Tuubaa moom la ko jox mu indaale ko moom maam Cheikh Anta Gaawaan maam Cheikh Anta mii mooy borom tawfeex ji nga xam ne dafa bëri ngëneel bëri jagle borom dërëm borom ngërëm lu jafe am dërëm am ngërëm la booleel lépp mu jox ko Sëriñ Tuubaa maanaam moom yàlla daf ko wërsëgoon ci wàllu alal daf ko mayoon wërsëg buurub jullit la woon bari na ñum lijjanti seen i mbir yeggale seen i jàkk kii maam Cheikh réew mii nag bari na ñoom jubbanti seen i mbir yeggale seen i jàkk moom ci réew mi mais sëñ Massamba faaxal afadila ahlul juudi wal karami Massamba Mbakke kasirul ilmi wal xikam fatan fadinun labibun xaaqisun yaqisun nabdun karimun ala taati wal xidami mooy caat sëñ Massamba ñoom ñaar caatum sëñ Mor Anta Sali sëñ Tuubaa ko tudd bàyyam fekkewu ko sëñ Bamba ko tudd gisul bàyyam kon xanaa sëriñ bi ko defal lépp sëñ bi ko def mooy bàyyam mooy magam mooy nijaayam mooy léppam faaxal afadila da ko Cheikh Ibrahima Diop Masali wax ahlul juudi wal karimi Massamba Mbakke kasirul ilmi wal xikam fatan fadinun labibun xaaqisun yaqisun nabdun karimun ala taati wal xidam way tab yi borom xam-xam yi borom ngëneel yi bu ndajee Massamba leen raw in kaana asharu ixwanul xadim maa fa inna himmatuhu min akbaril imami bu dem caatit te néewi at mooy borom yitte ji gën a rëy moom la sëñ Tuubaa waxoon ci njëriñ koy joxal Massamba koy waxal Massamba Cheikh Massamba moo daan màcc xasaayid yaa man xamaa ne anil xalaa ili ko sëñ bi sédde li muy dund ci àdduna lépp ma sa soxla wa nag ku man loolu lan sëñ Massamba
koo ci xam xanaa jom métti na ci gànn mi sëñ Pape yi sëñ bi doon te kenn doonu ko yi mu am te kenn am ko daa rek ku ne xam naka la mën ca xeexu leen mais moom lan la wax Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo ko defal lépp moom sëñ Massamba wax ma li ko sëriñ bi wax mais moom li mu wax sëriñ bi ngeen li mu wax sëñ Tuubaa walaw daral xalqa ilmal xaybi minka la kaana kulluhum fil ula wal fadli yàllaaw ay waaye bu nit ñi xamoon na yow Ahmadou Bamba kenn dutu sonn ñëppay ne ca kaw umpale gi la umpale gutal la morom li ñu ne coono wala waaw loolu la walaw daral xalq ilmal xaybi minka la kaana kulluhum fil ula wal fadli yàllaaw tey bu gaa yi xamoon na yow tey buñ ko nangu woon kenn du suufee ñëppay ne ca kaw loolu la ko rakka wax Cheikh Massamba Mbacké loolu la wax Cheikh te mooy caat lawlal xadimu imaamul asi xudwatina la kaana afdalu ahli asi kullihim bu duloon ak sëñ Touba Cheikh Ibrahima Diop nee na kii gën ci jamono mooy Cheikh Massamba gis nga ni mu nuróog sëñ bi yetti kaala photo yooyu bëri yooyu gis sëñ bi lay nuróol nuru ko ci lépp gënoon a tabe ñëpp dàq dimbalee ëpp ñëpp xam-xam raw leen dimanche ko sayidi nungul sëñ Touba bu ko wooyee mu daw ñukk borom Daaru Karim ngo est-ce que sëñ Mamour Mbacké borom kennal Serigne Touba jërëjëf sëñ Gana jërëjëf Oustaz Pape yaakaar naa li ñu jot a jàngat ci li nga xam ne sëñ Gana wax na ko mooy sëriñ bi moo raw ci ak ndawam ndax